أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokku téléspectateur Aynu Mady TV ñoo ngi leen di nuyu baax di leen siyaara di leen tatagal fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. delluwaat nañ si suñu waxtaanu yóbbalu bés bi. ñoo ngi woon ci ngëneelu koor, ñëwoon nañu ci waxtaan mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam fu muy waxee ne di ñuy melalal ña nga xam ne mooy aji woor yi ngëneel yu ci nekk. ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ngi wax ne ci aljanna am na benn bunt bu tudd ar-rayyaan. bunt boobu keneen du fa duggee lu dul ne aji woorkat yi rek ñoo fay dugg. fa tabarakallahu bokk na ci ngëneelu koor mbokku jullit yi, dem ba yowmal qiyaama ñuy laaj ayna soo'imuun, ayna aji woorkat yi, ana woorkat yi, ñu daal di jóg ñu daal di dugg ci bunt boobu. mbokku jullit yi bu ñu duggee ci bunt boobu dañ koy tëj, amul keneen ku fay jaar lu dul ne ña nga xam ne mooy ñi doon woor. kon mbokku jullit yi liñ ci jànge mooy koor buñ ko yemel rek ci weeru koor, ndax am na yeneen bés ya nga xam ne dañ koy woor mu bokk ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. bokk na ci ayaamul biid, bokk na ci woor yowmul isnayn mooy bisu altine, bokk na ci tamit woor bisu alxamis. ba tey mbokku jullit yi ñoo ngi ci yóbbalu bis si ngëneelu koor. yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day wax na ci benn xadis mu ne as-sawmu junna ka junnati ahadukum min alqital. as-sawmu junnatu min annaar ka junnati ahadukum min alqital. yonent bi alayhi salaatu wassalaam day wax ne koor défense la, koor barrage la sa diggante ak safara. koor barrage la diggante aji woor ji ak safara. ka junnati ahadukum min alqital, mel ni ka nga xam ne défense bu mu yor bu demee xare. junna mbokk jullit yi alaaji Mor Daraame, junna mooy la nga xam ne homme de tenue bi mooy buy dem ci manifestant yi, mooy loo xam ne da koy yor ngir xeer yi bañ a dal ci bañ a yegsi ci moom. mooy sécurité défense yi bu ñu génn ci manifestant yi, ñoom lu ñu défendre seen bopp ba xeer yi du dal seen kaw, loolu mooy junna. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor défense la ma xam ne mooy défense diggante aji woor ji ak safara. mel ni ka nga xam ne lu muy défense oo bu demee xeex, mooy xam ngeen xarekat yi bu njëkk loolu daan na am, mooy da ngay jël sa loxo bi jaasi daal di si nekk, beneen loxo bi am benn nga xam ne moom nga koy paare buñ la dóoree nga koy paare, ndax mbir mi daa bañ a metti ci buñ la ko dóoree. loolu mooy junna mbokk jullit yi. kon yegg nañu fi ñu war a yëkkatee suñu jotaay di nuyu ñëpp ña nga xam ne dañu topp waxtaanee ba pare di ko rafetlu. fa tabarakallah téléphone yi ñoo ngi gis rafetlu yi, ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaara. fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin. di leen wax rek wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.